هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ci huutalal képp koo xam ne yaa ngi dépensé la nga am ci yoonu yàlla yàlla dana la ko remplacer. wa fàttalikul yawma yaxsuruhum bis ba nga xamee ne dana leen dajale moom yàlla jami'an ñoom ñëpp. xasru mooy dekkal nit ñi ci seen bàmmeel jiital leen yóbbu leen ci benn place dajale leen loolu la ñu tuddee xasru. su ma yokkulu topp mu wax moom yàlla lil malaa'ikati ñeel malaaka yi ne leen aha ulaa ndax ñii may dajale kaanoo nekkoon nañ yax bu doon di jaamu iyaakum yéen ndax ñii yéen lañ doon jaamu parce que am na ñu jaamu malaayika waaw parce que ñoom dañoo jàpp ne al malaa'ikatu banaatullah dañu jàpp ne malaaka yi ay jigéen lañu te it yàlla leen jur ñu ne malaaka yi ñooy doomi jigéen yi yàlla yi waaw kon am na ñu doon jaamu malaayika yàlla na ne yéen ñii est-ce que malaaka yi yéen ñii est-ce que ñii yéen lañ doon jaamu ñu déglu malaaka ñoom lan la ñuy tontu xaalu malaaka ne subhaanaka cey yàlla yaa sell tudd nañ seg sell anta yow waliyu naa yaay aji méngoo sunu mbir de ñun yow lañ doon jaamu de min doonihim wëllis leen yow lañ faraloon waaye ñii moom jaamuwuñu leen de wala jaamuwuñu bal wante kaanoo nekkoon nañ yax bu doon di jaamu al jinna ñii ay jinne lañ doon jaamu waaye jaamuwuñu ñun malaayika parce que ñun yow lañ faraloon aksaruhum li ëpp ci ñoom mu'minuuna way gëm lañ biim ci jinne yi gis nga ko mooy problème jinne bi ñu fi doon wax démb waaw xam na ñuy jaamu jinne xam na ñoo xam ne dañoo gëm jinne waaw di fexe ba créer benn relation sa digganteeg jinne ci ay façon nag yu bari ci ay façon yu bari tëju ci sa néeg yore benn affaire di ko zikr di ko zikr di ko zikr nga ñu ne la turu yàlla la turu yàlla nekk turu jinne la ngay ko xoo di ko xoo di ko xoo ba mu ñëw waaw ba mu ñëw ne la loo bëgg nga wax ko li nga bëgg su la laajee loo bëgg nga wax ko li nga bëgg dalay tegal condition pour nga am loolu lii ngay def ay condition lay teg li nga wax ne moom nga bëgg pour nga am ko lii ak lii ngay def loolu la ca ëpp du dëppoo ak lislaam boo ko accepté def ko rek nga gis defee mooy jur saraxel nangam defal lii defal laa xam yuñ lay laaj yoo xam ne óor la lii moom dëppoo ak lislaam parce que ki nga dem dafa am jinne ji muy liggéeyat bu gisee jinne ji moo koy sant nangam nangam lay def mën nañ la feeñ ci façon bu nekk mu ngi noonu daal kaanoo nekkoon ne aksarum li ëpp ci ñoom mu'minuuna way gëm lañu bihim ci jinne yi fal yawma tey jooju mooy yawmal xiyaam yàlla ne leen tey nag laa yamliku du moom ba'dukum lenn ci yéen li ba'din ñaxal ñenn nafan njëriñ wala daran du jàggeen lor gis nga relation boobu nga xam ne moom la waa ji di am ak jinne ji kenn ku nekk dafay jëriñ sa morom jinne ji daf lay jëriñ yow it da nga koy jëriñ da nga ko amal njëriñ moom it mu amal la njëriñ mooy ñengokat yi waaw waa ji ne nii génnee xaalis wala mu ñëw ci sa nopp génnee ci xaalis sa nopp bi daa am xaalis lan nga jàpp ne mu fa la jëlee xaalis boobu
boutique baa nga ne marché baa nga ne xaalis a nga fa li ngay wax boo ne nii jinne moo la koy indi léegi tegal ko sa loxo du leneen dañ koy tër bi yu boo ko defee saa yoo ne nii rek mu indi ko moom da koy teg ci sa loxo léegi yow doo gis jinne ji mais jinne moo koy teg ci sa loxo mooy dem ca magasin waajur tibb fa xaalis léegi teg ko ci sa loxo bi nga rocc xobi garab yi nga gis ne xaalis la jinne moo koy teg ci sa loxo mais xob moom mënul nekk xaalis waaw alxaqaiq la tatabaddal mënul changer xob la këyit la waaw mais kooku pour mu nangul la loolu dem di la indi xaalis di ñëw di teg ci sa loxo pour mu nangul la loolu dafa am loo koy defal boo ko defalee rek mu defal la lii kon mu ngi la amal njëriñ mais yow dafa am loo koy defal la ca ëpp nag lam lay def loo dama ne day wuteeg l'islam la ci nettalil benn xisa boobu maa ngi Pikine mu xam benn waaye bu daan jàng si ci man ma toog ab diir gisuma ko ma ne jombul dafa feebar ma am benn dimanche kër liggéeyuma bi ma xaaree ba julli tàkkusaan ma ne xaaral ma dem seeti ko bi ma dee ba àgg seen kër bi ma laajtee ñu ne ma mu ngi ci kaw mais ci kaw état bi fekk ko mu ngi toog nii ba ma nuyante ma ne ko man de fan yëpp dama laa gisul mënoon naa la seet si mbaaru da ngaa feebar mu ne ma feebaruma de waaye fan yi dafa am ci lu ma nekkoon mu ne soxna si demal nga indil ñu mallaa soxna si wàcc ci suuf indil ñu mallaa teg ci kaw ñu dal di toog foofu maa moom di waxtaan mu ne ko tegal ñu attaaya fi ñu toog maa moom di waxtaan ñeneen ñaari xaritam yegg si fa muy ñun ñeent ñu toog ci kaw di waxtaan bi ñuy waxtaan ba dugg ci problème mu xaalis kenn ki ne ma man de sëñ Cissé mu ne ma am na loo xam ne ku ma ko waxoon duma ko gëm waaye nag mënuma ko weddi c'est parce que maa ko dund ma ne ko lan la mu ne ma sama papa dafa mos a feebar bu metti fu ne dem naa fa ci hôpital yi ci sëriñ si mu tëgg tane mu ne mu xam benn waay buñ ma booleet mu tudd dëkk ba ci côté Thiès mu ne ma dem seeti góor googu mu ne boo demee ci kër gi am na benn garab bu nekk ci ëtt bi benn ponkalu jaan moo ci nekk laxasu mu ne ma mais jaan ji du màtte yi ponkalu jaan la mu ne ma góor gi boo duggee ci néeg bi dafa def ay pax kenn daru ko paa bi fi mu toog sol mbubb paaka lay xesenu waaw paaka lay xesene yaram yi boo ko gisee mu ne ma comme yaramu bët mu ngi jóor nag jóoral xaalis mu ne ma xaalis bi par 10 francs ñaari dërëm mais xaalis bi du jeex mu ne dëkk bi paayi ku xëy rek da ngay ñëw ci góor googu mu compte lu tolloog sa dépense jox la xaalis bi moom jóor bi saa yu ñu fekk ko mu ne bi ma ñëwee ba togg ak góor gi ne ma loola taxoon a jox xaalis ma ne ko déedéet man de sama papa moo feebar ñu ebaloon ma fi mu ne góor ga xam lu mu ko defal ne ko boo demee nga def ko mu ne bi mu ñëwee def ko yàlla def papam tane mu ne mu toog benn bis rek ma waaj de sama xel ne yar ci góor gi ma ne waaw man de sama góor ga ba ma fa demee doon na ma laaj loo bëgg xaalis te ma faa delluwaat mu ne ma daggaat paas demaat ci góor gi ba mu demee ba toog ak góor gi mu ne ko man de dama fi mosoon a ñëw andi woon fi sama papa moom laa fi ñëwaloon xam loo ma defaloon yàlla def nag góor ga tane na keroog nag bi ma ñëwee danga ma laajoon lu la tax a jox xaalis ma ne la déedéet tey nag ñëw naa xaalis ma tax a jox waa ji dundut lii moo ma nettali de mu ne góor gi ne ko ñett laa lay jox boo ci def rek xam xaalis waaw yaay tànn nag ci ñett yi ma lay jox si benn boo ci def rek am xaalis
mu ne ko bu njëkk bi mu ne ko da ngay naan sàngara te dootoo ko bax da ngay naan sàngara te dootoo ko bax boo ko defee ma defal la mu ne waaj ab taalibe la mu ne man suma xel ne daj inamal xamru wal maysir nga xel ne yar ci aay bi ma ne ko sëñ bi loolu de moom boobu de moom duma ko mën mu tudd ko benn waaye ci Dakar ne ko ndax xam nga diw mu ne ko waaw mu ne ko fii nga toog nii de la toogoon bis bu bàyyee naanam sàngara keroog mu yalwaani góor gi wax ko loolu te kooku buñ ko tuddal fii jàkk yéen ñëpp ña xam ne ma tudd ko benn waaye ne ko ndax xam nga ko mu ne ko waaw mu ne ko fii nga toog nii la toogoon bis bu bàyyee naanam sàngara keroog mu yalwaani kon kooko ñëw na fa moom bii la jëloon yow nag bañ nga ko mu ne ma ne ko beneen bi ci topp ban la mu ne ko da ngay bàyyi julli da ngay bàyyi julli dootoo julli boo d'accord rek ma defal la nga am xaalis mu ne ma ne ko boobu de manuma ko julli mënuma ko bàyyi mu ne ko bi ci topp juróom-ñaari jigéen yoo xam ne takkoo ci kenn ku ne nga ànd ak moom mu ne ko boobu it manuma ko mu ne ko kon doo am xaalis mu ne nii laa wàññi ko ñibbi si gis nga te mu ne ko xaalis bi ni muy demee mu ne ko 10 000 francs la laa jox mais 10 000 francs boobu mu ne ko du dem boo duggoon ci boutique bi jënd ko lépp ba mu jeex booy génn boutique boo yoree sa loxo fekkal ko ci poche bi 10 000 francs bi doo ko ñàkk bu la neexee mën nga xëy jënd marché bi ba ngoon ci suba ba ngoon jot bu la neexee xëyal di jënd 10 000 francs moom mu dem suba kon mooy li may wax ne dañuy am relation ak ñu ñu amat la tax mu nangul la loolu yow moom it dana am lu mu la sant boo ko defalee mu defal la lii. gisoon naa ko yor débét boobu de bi liggéey waaye xamoon na bii mooy affaire bi. gisoon naa benn waay. moom daal noonu la portefeuille toujours diini. waaye bu duggee ci biir. du jël wecc. du jël wecc amul weccet. waaw moom koy jëndal ba mu jeex rek. ba naka la affaire waaye weccet du jël. du jël weccet la jël rek ngay gàttal weccet. nga se defe naa da ngay dugg fii jënd 9000 génn bu la bëggee jox sa nga ne ko nu garaawul génn booy normal ci poche bi 1000 francs 5000 francs 10 000 francs boobu nga jox ko waa ji jëlaat na ko bu dugalaat ko ci sa poche bi nga duggaat fa ne jënd li ngay jënd da ngay xendoo jënd. waaw jëndoo ko jël marché bi bëgg a jàmbur ngay jël rek day xel jël yëfi jàmbur rek loolu ko ci dund xam nga ne jullit nga musiba la musiba la. suñu benn waaye ñun ñett ñoo ànd ak benn sëriñ. mu defal leen xaalis. génne téere bi teg. jàpp benn ginnaaw. taal fële taal bu naan jàpp benn ginnaaw takkal ko téere. gannaaw gi dafa wax lu mu ji taal. mun na ko de boo ko jëlee boo ko takkee dootul jeexal waaye booy dee nii rek. carrément gannaaw gi bu takkee gannaaw gi boo wax lu mu ji taal. mun na ko dootul ñàkk si waaye nii rek. muy ñett. ñu génn ba ci kanam kenn gi de man am na lu ma fa fàtte. dem fàtte. kooku fi ne li ñuy wax ay yëngu ci Dakar yoo xam ne. man gis naa kenn ku nekk te nijaay ko moom nijaay waa yëngu ko nekk. yi am na ay yëngu ci xam. te dañuy doon man am na lu ma fàtte xaar ñu xaar ko mu jàng ñëwaat dafa jël naa ko ñu dem waxu leen mais fi mu nekk nii li wër ci Dakar. kon mu ngi noonu kon fal yawma laa yamliku ba'dukum li ba'din naf'an waaw yàlla ne tey laa yamliku du moom ba'dukum lenn ci yéen li ba'din ñaal ñeneen moomaluñ leen naf'an njëriñ wala dara kenn du fi jëriñ sa morom kenn mënu fee lor kenn nit nag yéen ñooñu ngeen dem jaamu amaluñ leen njëriñ tey mënuñ leen a lor it nag te foofu njëriñal ëddin foofu aljana la loolu ko safara la
wa naqulu ñu dal di wax li les ñal ña nga xam ne salamoo ñoo tooñ ne leen suq ñam leen xasaaba naari mbugalam safara alla si mbugal leti mbugal mi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tukka si bon di weddi bihaa ci moom wala safara si nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tukka si bon di weddi bihaa ci moom léegi nag ñam leen mbugal maa ngi noonu da ngeen ko weddi kon weddi moom gis bokku ca li ñu déggee ci aay mooy yàlla dafay saxal pas-pasu dekki ak pas-pasu fay ndax tudd gi muy tudd la fay xew ëllëg moo lay xamal loolu am na dana déggee ci aay bi ne ñi nga xam ne dañ doon jaamu ay malaayika wala ñuy jaamu ay yónent wala ñuy jaamu ay nit ñu baax nañ xam ne saytaane la ñuy jaamu parce que saytaane moo leen di rafetalal loolu ñoom ñu continuer nekk ci yàpp ne loolu ñu nekk dëgg la waaye bu dee malaayika yi ak yónent yi ak nit ñu baax ñi ñoom du ñu gërëm loolu du ñu d'accord ci loolu te it duñ ko digle bu dee jinne ji nag moom mën na la sant waaye malaaka du sant kenn ne ko jaamu ma yónent du sant kenn ne ko jaamu ma wëllu yu yàlla du sant kenn ne ko jaamu ma dana jóge ci aaya bi yàlla di leeral yedd gi mu yedd waa safara ay wecc ci weddi gi ñu weddi woon ca ëddina weddi àllaaxira ak weddi gi ñu weddi woon ne safara amut yàlla na leen li ngeen doon weddi nag mu ngi noonu ñam leen ko wa isaa tutla ndem jàngees na alayhim ci ñoom ayaat naa sunuy kémtaan bayinaatin mbir mu ñu wëy leer naññi xaalu ñu wax ne maa xaasaa déet kii ñu jubli ci muhammad ila rajulun ndere muy benn waay boo xam ne yuridu dafa bëgg an yasuddakum mu tere leen xamaa walis la nga xam ne kaana nekkoon na yaxbudu daan ko jaamu abaukum seeni papa kii daal benn waay la boo xam ne daf leen bëgg a détourner la seen papa doon jaamu démb bërki démb ngeen nekk ci loolu la leen bëgg a baloo waqaalu ñu ne maa xaasaa déet lii mu indi ilaa ifkun ndere muy duur muftaran bu ñu sos moo ko sos waaye nekkul wëyu bu wàccee ca yàlla waqaala dal di wax allasina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ lil xaq dëgg lama jaaum ba nga xam ne ñëwal na leen ñu ne in xaasa det lii ila siirun ndere muy njeber mu biinun bay aji bér lii muhammad indi ak njeber kese la yàlla ne wama ataynaahum joxuñ leen min kutubin téere yadrusunaha bopp danañ ko jàng kon lii ñuy wax jëleewuñ ko ci téere ndax man joxuma leen téere bu ñuy jàng buy wax lii te it wama arsalnaa yónniwum ilayhim ci ñoom xabla ko loola jiitu min nasirin aji waare te it yónniwuma ci ñoom yónent bu leen jàngal lii kon li ñu wax fu ñu ko jëlee parce que xam-xam ci diina da nga koo jëlee ci téere bu yàlla wàccee wala nga jëlee ko ci yónent bu yàlla yónni yàlla na dàq na ne ñaari ñi amul jàngee wuñ ko ci téere bu ma yónnee bu ma wàccee jëlee wuñ ko ci yónent bu ma yónni kon fu ñu jëlee wax ci parce que source diina rawatina diine l'islam mooy li ma la wax noonu téere bu yàlla wàccee ci ngay jëlee la ngay wax wala ba nga jëlee ko ci ab yónnent bu yàlla yónni ab yónnent bu yàlla yónni bu fi nekk mu ngi fi bu fi nekkul waxama nga fi addis yaa ngi fi ba léegi waaye di wax ci diine l'islam lu nekkul ci alquran nekkul ci addis yónnent bi fooy référé wu ban source nga am ci li ngay wax wa kasaba weddina allasina ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitoon yàlla ne ñi leen jiitoon ñoom tamit dañoo weddi woon ma xalak leen te ñoom ñii kat wama balaxoo jotuñu micharama fukkeelu la nga xam ne aatee naahum jox na leen ko maanaam ñi leen weddi woon ñi leen jiitu woon dañoo weddi woon yàlla ma duma leen te ñooñu la ma leen joxoon ci matériel ci kattan ci ay lay ñoom diisee ba sax amuñu ko kon su ma leen bëggee duma lu yomb ci man lay nekk aywa fakk sa ba ñu weddi rusuli sama yonent waaye xoolal rek fay kay fa kaana naka la nekk nakkiiri sama weddi wala nakkiiri sama mbugal xoolal ba ma leen di duma rek na ma leen duma xul waxal yow yonent bi ne inama aisukum naka danaa leen waar bi waahidatin benn kaddu rek laa leen di waaree kaddu bi mooy lan an taqumu ngeen jog lillaahi te yàlla tax ngir yàlla mas naa ñaar wa furaada ak kenn bu ngeen jógee lu ngeen di def su ma tatafakkaru ngeen topp ngeen xelaat gis nga fii yàlla dafay wane benn façon gëstu dëgg yàlla ne dama leen di
waar ci benn kaddu bi mooy ngeen jóg 2 par 2 wala 1 par 1 bu ngeen jógee def ñaar par ñaar ngeen xalaat ci dund Muhammad ak li mu leen indil ak li mu leen wax ngeen bañ a parparloo waaw li ñu tuddee arrière pensée it ngeen teg ko fële waaw sa xalaat yi nga jiitaloon da ngay gëstu thématiquement Muhammad li mu indi lan la Muhammad kan la dundam naka la dundee 2 par 2 parce que mbooloo pour ñu wuute dafa yomb bu ñu wuutee pour nga dajale leen dafa jafe moo tax mbooloo muy gëstu lenn pour ñu déggoo ci benn point day jafe xalaat yi dañuy bëri te bu xalaat yi bëri pour nga fexe ba dëppale leen dafay jafe mais bu dee ñaar pour seen gisin nekk benn dafay yomb rawatina bu dee yow kenn képp nga wéet ak sa ngeganaay nga xalaat nag ci dundu Muhammad xalaat ci alquran xalaat ci diina lislaam yàlla lii ma leen wax su ngeen ko defee da ngeen xam ne maa bi saahibikum nekkul ci seen àndandoor boobu muy yonent bi min jinatin ak ndof yéen ko koy askanee nag ne ngeen dof la ne ngeen jabarkat la ne ngeen buxaaba la ne ngeen woykat la ne ngeen soskat la waaye li ma leen wax su ngeen ko defee 2 par 2 kenn par kenn ngeen toog xalaat thématiquement da ngeen xam ne du dof da nga dégg wax ci ay xul waxal na innama aisukum naka danaa leen waar bi waahidatin benn kaddu bi mooy lan mooy an taqumu da ngeen di jóg lillaahi te yàlla tax na parce que lillaahi boobu lu am solo la jógal te yàlla tax par la bu mu ci bokk moo tax gis nga loolu bu ñu ko defoon rek daje gis nga ñun ñi suñu oto bi bu ñu ko defoon rek daje coow li yépp mooy kenn ku nekk dafa am loo foo far te baxul a xel ba ko dëgg la du dëgg baxul a xel génn ca leneen lu ñu la wax lu uteeg loolu nga sànni dottale dëgg la waaye su fekkoon dañoo jóg rek te yàlla rek tax kenn ku nekk la nga gëmoon ak la nga def sa xel yépp nga di ko teg ñu gëstu te yàlla tax rek ñu gis dëgg waaw jóg leen te yàlla tax 2 par 2 kenn par kenn masna wa furada bu ngeen jógee lu ngeen su ma tatafakkaroo topp na ngeen commencé xalaat bu ngeen xalaatee da ngeen xam ne maa bi saahibikum min jinna ak ndox nekkul ci moom in huwa déet moom ila nasirun ndare muy aji waare lëkkum jaxal leen bay na yedday asaabin njëkk mbugal shadidin bay aji tar ab waarekat la boo xam ne daf leen di waar balaa mbugal mu métti di ñëw bay na foofu doo ko tekkee diggante waaw arab bu ne bay na yedday mooy kanam xam nga boo ko doon tekkil littéralement da nga naan diggante ñaari loxo bay na yedday mais kenn du ko tekkee noonu kanam rek la alkitaabu bay na yedday ya mu ci diggante sama ñaari loxo ni kon alkitaabu amaami loolu waxinu arab la yaa ayyuhal lazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday laahi bu leen jiitu ci diggante ñaari loxo yàlla déedéet bu leen jiitu yàlla ci kanamam laa tuqaddimu bayna yaday laahi wa rasuli kon bayna yaday fii li muy tekk rek mooy kanam waaw wala avant mbugal mu métti di ñëw maa ngi leen di avertir li ñu dégg ci aay bi mooy leeral dëgër bopp ak dëng gi nekkoon ci bokkaalekat yi ak seen xel yu suufe ak seen xalaat bu wàcc danañ dégg ci aaya bi néew doole goo xam ne weddikat yi Quraysh yi néewoon nañ ko doole aywa ak tar buñ taroon ak ëppal buñ ëppaloon su fekkee dañ koo natt ak xeet yi leen jiitoon ndax yàlla nee na jotuñu sax seen dixième ñoom aywa danañ dégg ci aay bi yàlla di saxal ne yu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab yónnent la di dàq ne nekkul ab dof saxalit ne ab waarekat la xul waxal yow yónnent bi ne leen maa sa'altukum laajuma leen min ajrin benn pay foofu moom pay gi ma leen waroon a laaj lëkkum ñaal na leen bu ma leen doon laaj pay jël leen ko foofu lëkkum laaju ma leen pay bu ma leen doon laaj pay sax na jël leen ko
in ajire de sama pay ilaa alallaahi lu dul yàlla moo ko warlu bul ne ilaa alallaahi ndare war na yàlla wax na ko ba tàyyi ilaa alallaahi ndurul yàlla moo warlu waaw yàlla dara waru ko léeg-léeg nag moo engagé wu ne man danaa def nangam moom moo engagé wu wa huwa moom yàlla shahidun aji seede la shahidun aji fekkee la ala kulli shay'in bépp mbir yàlla dara humput ko waaw moo tax nga léeg-léeg nga dégg ñu naan yàlla xam na lu ko të waaw saaru cax la waaw yàlla li ko të mooy huute huute waaw wala xam naa lu yàlla xamut loolu bëri na yàlla xamul soxna yàlla xamul doom yàlla xamul baay yàlla xamul yaay te ñun am nañ ko waaw yooyu ay cax la yi ñuy caxe xam naa lu yàlla xamul yow xam nga ndey ak baay yàlla amul ndey ak baay yow xam nga soxna yàlla amul soxna yow am nga doom yàlla amul doom qul waxal ma sa'altukum laajuma leen min ajrin benn pay fa huwa moom pay gi lëkkum ñaal na leen in ajri de sama pay ilaa alallaahi loolu yàlla moo ko warlu wa huwa moom yàlla shahidun aji fekkee la ala kulli shay'in lu ne qul waxal yow yonent bi ne inna rabbi naka sama borom yaqsifu mooy sànni wala mooy wahyu bil haqq dëgg xalaamul xuyóobi mooy xamaakoon kumpa mooy ki xam kumpa te it mooy sànni dëgg li mu bëgg a wax mooy joxe dëgg mooy wax yu dëgg xul waxal ne jaa a ñëw na alxaqu dëgg ñëw na wamaa yub di du tàmbali du njëkk albaatilu neen wamaa yuidu te du mujj dëgg amul njëlbeen amul mujj man xafwan lu dul dëgg laa bëgg amul njëlbeen amul mujj amul it jeexit naa ko fi joxe exemple da ngay tombee nit jamono wala ay nit ñi tombee jamono kii di kilifa ci wàllu diina kii di kilifa ci leneen amaana ka nekkoon kilifa ci leneen sax nag moo ëppoon doole ëppi mbooloo yàlla def na ñoom ñaar ñëpp jógee nañ fi kenn nekkatu fi waaye ka nga xam ne dafa nekkoon ci leneen lu dul diina boo demee këram gént na kër ga gént na kenn xamu ci moom dara waaye ka mu leeratoon mu nekkoon ci diina nekk ci dëgg kër ga dafa gën a rëy mbooloo ma gën a bari mu ngi mel ni yonent bi ca Màkka ak Abu Jahlin ca Màkka Abu Lahab ca Màkka ñu ay kilifa lañ woon nekkoon it ku mel ni Abu Lahab nekkoon papa ci yonent bi waaye lan la def Màkka loo xam ne boo fa demee tey da nga naan li jeexit la jeexitu Abu Lahab la parce que jaa al haqq dëgg moom bu ñëwee wa maa yubdi'ul baatil wa maa yu'iidu amul njëlbeen amul mucc waaw du tàmbali du dellu loolu noonu la ko waxee waaye mooy amul njëlbeen amul mucc walla fi ne dañuy wax na njëlbeenal toroxande moom day neex waaw njëlbeenal toroxande day neex commencement bu torox day neex ndax bu neexul da nga cay génn إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا